mbokki seetaankat An-Naba TV salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi si suñ deuxième leçon si nan la ñuy créer chaîne YouTube boo xamante ne day réussir à 100%. Donc fii lañ yemoon suñu email baa ngi nii donc ñu continuer donc fii lañ yemoon léegi lu des moom mooy créer chaîne YouTube bi donc def neen continuer suñu email baa ngi nii comme ni ngeen koy gisee nii tito annaba@gmail.com. donc mot de passe bi mooy suñu mot de passe. donc am na benn point yu dajaloo fii ngay gis ni moom ngay cliquer boo ko cliquer di nga gis li nga xam ne moom mooy logo YouTube nga cliquer mu yóbbu la si YouTube incha allah comme ni ngeen koy xoolee. donc yóbbu nañu si YouTube. donc par instant bii nii YouTube beneen chaîne moo fi connecté. par exemple yow bu fekkente ne sa chaîne connecté gul am na beneen chaîne bu connecté fii nii da ngay xool fii si espace bi am na fi ñu bind changer de compte. donc changer de compte wala bu fekkee mun nga ñëw tamit ñàkk fekk benn compte connecté wu fi li ngay gis moom mooy se connecté doo gis changer de compte. donc changer de compte pour suñu cas parce que beneen compte lañ fi fekk. donc comme damay changer compte bu fekkente ne compte yi nekk ci sa ordinateur dafa xaw a bëri day indil 3 comptes rek bàyyi yeneen yi yow di nga gis ajouté. bu fekkee bëriwul tamit di nga gis compte bi nga soxla instant compte bi ma soxla gisaguma ko fii donc li may def moom mooy ajouté ma gis compte bi ma xam moom laa soxla moom mooy Tito Annaba moom laay seet fii comme yéen a ngi gis compte yi nii yëpp les compte bi ma soxla moom mooy Tito Annaba moo ngi nii ma connecté ko. donc automatiquement su ma ko connecté di ngeen gis chargement bi. donc bàlle ma tuuti connexion moo xawoon dagg ma kiiwaat ko actualiser ko voilà. donc actualiser waat naa page bi ma connecté compte bi. donc ma connecté compte bi comme ni nga koy gisee nii non voilà comme ni ngeen koy gisee nii connexion moo amoon problème tuuti. donc fii lañ yemoon ma connecté compte bi Tito Annaba maa ngi connecté compte bi. donc instant bi compte bi connecté wu na. donc compte Annaba TV connecté wu na. ñu duggaat YouTube par exemple duggaat naa YouTube par exemple mbokk bi ñu xool ñu xool bu baax a baax. donc comme ni ngeen koy gisee nii fii nii am na benn compte fi nekk changer de compte ajouter un compte nga jël compte bi nga xam ne moom nga soxla Tito Annaba moom nga soxla moom ngay jël naa ko. donc dina ma yóbbu directement ci biir YouTube jeex na. man maa ko kiiwaat pour ngeen gis ko léegi sama compte connecté wu na. donc comme ni nga koy gisee Tito Annaba moom moo fi nekk. donc li ñuy njëkk a def moom mooy dugg ma chaîne. donc nañ xool bu baax a baax sama compte bu xasee ba connecté rek jeex na. sa compte bu xasee ba connecté wu rek mbokk bi jeex na. léegi li ngay def rek moom mooy ma chaîne ñu ñëw si étape bu njëkk bi voilà. donc instant bi nag yegg si neen si création chaîne. donc fi mu ne nii Tito Annaba nga tudd loolu la lay wax ne ndax sa chaîne bi ngay defar nii Tito Annaba nga koy tuddee yaay xool par exemple yaay xool lu la neex par exemple man du ma ko tuddee Tito Annaba ma xool tej nii laa ko bëgg a tuddee quoi tej test. donc créer une chaîne automatiquement bu paree ci création bi da ngay gis sa chaîne bi tej test lay tudd comme ni ngeen koy gisee nii tej test. donc bu ñu xoolee chaîne bi personnalisé guñ ko defaraguñ dara moom li ñuy gisagum moom mooy macha allah suñu chaîne YouTube moom pare na. boo duggoon ci biir YouTube bind tej test amaan na nga gis ko amaan na tamit nga ñàkk ko gis. nañ xool rek tej test parce que bu fekkee am na beneen bu amaat yaakaar naa sax amul benn bu tudd noonu parce que tej test comme ni nga léegi boo bindee ci YouTube bi rek di nga gis gis nga fi mu ne nii duma ko gis waaw parce que gis nga am na beneen bu tudd tej test moo tax
ma filtrer rek ma filtrer ko xool chaîne xool ba xam dinaa gis test ci YouTube comme ni ngeen koy gisee nii du ma ko mën a gis voilà gis naa ko finalement gis naa ko te test tëj non test tëj du bii mbokk yi xam lan moo tax du ma ko gis parce que amagul dara chaîne bu bees la donte ne nag mu ngi ci biir YouTube bi mais amagul dara loolu da si joué bu baax a baax donc dinañ dem ak yéen ba fi ñuy dugalee ba fu ñuy amee ba fu ñuy recherche muy ñëw incha allah kon lii bu mu la jaaxal bul yaakaar ne sa chaîne bi amagul chaîne bi créé wu na instant yi donc leçon bii di ñëw dinañ leen wan nan la ñuy créer nan la ñuy personnaliser chaîne bi ba nga xam ne vidéo yi day ñëw chaîne bi normal mu am photo couverture photo profil ak boo ko recherché ak yeneen yi si topp yëpp incha allah next vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu